asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dolli jàmm sa réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi El Hadj Bougane di ko ñaanal njabootam di nuyu personnel bi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masila di nuyu Soxna Gañ ci liggéey ñu ngi nuyu le commissaire Demba Sall ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts ñu ngi nuyu Mamadou Ndiaye bu amoon 5 ak Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye ñu ngi nuyu soxna yi ak mbokki xombal ñu ngi nuyu waa bitim réew bu baax a baax di leen ñaanal tawfeex ak jàmm ak fu waay nekk ci Sénégal tey suivre seen wér-gu-yaram ñu ngi lay ziar bu wér a wér tey dañu ñëw si mbir mu am solo ginnaaw bu ñu nuyoo njiitu réew mi sant ko muy wàllu acné nag ay picc lay am yoo xamante ni si kanam la pour muy génn muy bouton ñu ko ay bouton d'acné muy ay picc yu dëgër yu dijji te nga xam ne xale yi jigéen comme taar lañ bëgg ñoom bëgguñu benn picc rek bu feeñ seen kanam ñoom benn picc lu mu ndaw ndaw da leen di gêner te def naa ne liy def taar moom du loolu waaye nag comme ñoom noonu lañu ko bëgg ñu jéem leen wutal ay solution rek xam ngeen bu ngeen xoolee deru nit moom karaw boo jël rek fi ne karaw boo jël fa mu sosoo dafa am benn glande bu ñu tuddee glande sébacée glande boobu dafa am lu muy sécréter benn liquide booy sécréter am ndox ñu koy tuddee sébum boobu na dem ba benn mois dafay far bu faree nag day fatt glande yooyu bu ko fattee nag dafay def neew mooy picc boobu jël ñi nga xam dañuy dund stress la nga am stress rek naqar wala xalaat yu metti mu génne ko stress moom defe naa ne moo tax tubaab bi léeg-léeg lu ñu seet xamuñu ko rek ñu ne stress la ndax dafa bari lu muy jur comme jafe-jafe yenn produit yi ñuy diwoo it di ko sangoo yu mel noonu ñu am damay produit chimique léeg-léeg dina ko favoriser ba si xeetu garab yi ñuy naan médicaments yi day indi léeg-léeg bouton d'acné kon fi muy sosoo bari na ñu xam ni loolu moom ak nit ñoo ànd mais nañ ci wut ay solution quand même dinay feeñ nag si kanamu nit dinay feeñ ci digg ginnaaw dañ feeñ ci dënn mais góor ñi nag la ëpp lu muy dal si digg ginnaaw waaw nay am aussi si baat bi léeg-léeg moom fu ne lay génn ñetti tegtal nag daañu ko joxe wala même ñaar waaw ba si ñett sax ñetti tegtal bu njëkk bi mooy laaj affaire gaaw jël laaj bi rek nga tëppal ko di ko si bomb léegi nga tàggoog moom fi même soccet yooyu feeñ si kanamu jigéen wax kanamu nit ñi sax même xale yi la gën a yeb boo si dee def dëbb laaj di ko si déw day day kon laaj moom li muy faj la mag ñu doon wax rek loo ko laaj mu jox la ko limon it baax na léeg-léeg nga jël limon pressé ko ba mu des tuuti rek nga dëppal ñu ko di ko si bomb limon boobu day indi bouton d'acné yooyu lu si baax la xobu guy aussi baax na guy boo jëlee xobu tooy bi di ko si bomb baax na beneen tegtal bi nag mooy jël xobu siddéem ak xobu limon di ko baaxal di naan dana dem da koy rey si biir dangay wut si xobu limon bi juróom-ñaari xobu siddéem dafa sew nga tibb nga boo leen baxal si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par kaasu attaaya boo ndékkee boo aña boo rek waaw ñaar yooyu moom ay antibiotique lañ xobu limon ak xobu siddéem moom antibiotique lañ moo tax fi ne boo gisee góom sax léegi boo jëlee xobu siddéem rek bu wow rek nga def ko sunguf di ko suy si góom bi léegi nga gis mu daal di commencé wér question ni ñu indi tey ku njëkki daal moom nee na waa douleur articulaire ak crampe maanaam yax yi daal ñooy metti di crampe ñaari si gën a gaaw xasum looro xasum mbépp ak looro ngay wut bu ne ñetti xas rek nga damate ko ba mu sew nga baxal ko si litre ndox bàyyi ko nag mu baax lu boot mën fukki minute nga denc ko bàyyi xas mi si biir di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo rek fu jeex nga doon ndox si kàttanu yàlla kooku moom même bu si tooy raxee sax incha allah rabbi léegi nga tàggoog moom ki si topp jabet la am di laaj solution jabet waaye jabet daal xam naa ni du wér waaye nag am nay tegtal mais dañu may ñaar tey benn bi mooy xobu laurier da ngay jël juróom-ñaari xobu laurier
nga baxal ko si liis ndox su baxee juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo ñaareel bi mooy xobu mbër boofu moom day faj jabet dara gënu ko si ndoxum si diw si tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal si liis ndox comme dafa xaw weex nga koy jël par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo reere question bi ñuy jeexale kii daal moom nee na luy dimbali jigéen ji war na lor ba du sonn si ëmb bi te buy am doom du ko yëg joxoon nañ fa xobu toll xëy na toll bi dafa jafe mais soo xasee am juróomi weer mën nga wut xobu daxaar soo tibbee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox soo ko baxalee juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reeree ñaareel bi bisaab bu xonk bi dara gënu ko xooj ko boo tibbee sa loxo ba mu fees jarul sax baxal xoojal si ndox rek raxas ba mu set xooj di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo reeree boo yeexee booy am doom sa kër ngay aussi doo am benn problème si mat li beneen bi mooy nga wut sexaw soo tibbee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox su baxee juróomi nga segg ko su ko defee saa yoo xellee genn wàll kaas moom benn nga koy jël par bis da ngay jël genn wàll kuddu karité nga def ko si tàngoor bi ruyal ko naan kooku luy aar ëmb la mais nit ñi nag dañoo bàyyi cosaan bàyyi xam-xam waaye mag ñi daanañ liggéey si faatihatul kitaab loo xam ne bu ñu la ko bindalee nga takk ko si kàttanu yàlla doo am benn jafe-jafe même ñiy ëmb sax ñi naan yara dal di ëmb mooy yàqu yooyu bu leen ko defalee boo ko takkee mat bi dana àgg si kàttanu yàlla ba nga mucc ci xale bi nga am dana mucc dana gudd fan dana màgg da ngeen di jigee borom xam-xam yi léeg-léeg di ñaandu te si faatee rek lañu koy liggéey muy lu yomb mais nag dafa am xam-xam yow duñu ko joxe nii si télévision foog ngeen di jigee mag ñi ñu leen tàggu fii leen jox rendez-vous si beneen émission wala gërëm jërëjëf